mbokk yi di ñu topp ci suñu page yi ak suñu chaîne YouTube yi ñu ngi leen di siyaar ñu tàmbali ak Adji Sarr ci tabaski gi amaloon na ab vidéo direct ak kii di Kaliphone ci boobele direct Adji Sarr mu ngi ci jéggalu kii di Mamour Diallo. Adji Sarr itam moo ngi yaatal ci lenn li nga xamante ne mooy waxtaan wi nga xam ne moom la sekkaloon ak kii di Mamour Diallo. lii di Adji Sarr moo ngi xamle ne moom moo woo kii di Mamour Diallo ngir di sàkku ndimbal ci moom muy wax ne Mamour Diallo moo ko wax lii: du ma jam sama noon paaka ginnaaw. Adji Sarr nee na mu ngi jéggaluwaat bu baax kii lee di Mamour Diallo. Adji Sarr itam moo ngi dëggal ne moom moo enregistré kii di Mamour Diallo muy audio bi nga xamante ne sénégalais yépp daanaka jot nañ ci. waaye itam ci bile waxtaan bi mu amal ak kii di Kaliphone wax nañ ci mbiru MC Niass, waaye Adji Sarr nangu cee sori. lu mu xamal kii di Kaliphone mooy ne MC Niass sama sëriñ la, sama kilifa la, sama général la. waaye kii di Adji Sarr moom mu ngi tëkku yenn ci féministes yi ak journalistes yi nekk ci mim réew. mu ngi xamle ne bile procès bu jàllee képp ku ci wax dana la yóbbu fa mbaxana doone benn. élection législative yi ñu dem fële ca Géejawaay kii di Aliou Sall doon amal assemblée générale fële ca Géejawaay, waaye itam ma ngay mel ni kuy bàkku loo xam ne ñëwagul muy victoire bu mu war a amal fële ca Géejawaay, muy ki nga xamante ne mooy Aliou Sall di kenn ci rakk yi nga xam ne moo di président de la république Macky Sall. ci élection législative yooyu lañuy des. kii di Aminata Touré doon ubbi campagne am fële ca Touba, moom mi nga xamante ne mooy tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar. moo ngi ànd ak Serigne Gallas Kaltoum mi nga xam ne moo jiite liste bu département bu Mbacké ak lenn ci responsable politique yi nekk ci boobale département. ñoom nag xalif bi di Serigne Mountakha Mbacké dalal na leen. ginnaaw jotaay boobu ñu wëyale seeni dox ci fële ci dëkk bu sell bee di Touba Mbacké. mbokk yi di ñu topp suñu page yi bu leen fàtte di abonné ak di commentaire ak di partager ñu ngi leen di sant di leen gërëm.